voilà mu ngi noonu incha allah yooyu mooy yu góor gi yëkkati gis nga ko bu baax voilà loolu la incha allah xam naa ne moom wàcceel incha allah aywa mu ngi noonu incha allah kii ay géer lañ koy wax géer mooy comme fi ñuy ratee soow noonu waaw loolu la incha allah bismillah dugal ci biir waaw fii nag mooy samp bu njëkk bi bii kay bii mooy samp bu njëkk yi ni ñaar yi ñoom ñooy samp yu njëkk yi waaw yii samp nag moom dafa cher waaw samp boo koy samp moom doomu aadama du la yërëm waaye mu ne seetee ngaa daju ji dina la rey loo xar lu ci ne dinañ la ko defloo loolu la incha allah lépp saa dëkk bi moo tudd naka saar saar waaw léegi nag ñun waa Daara Kennel Yàlla ñun ñoo ñëw di leen jàppalante ci lii mboolem loo xam ne tegoon naa leen ko ci lii teggi naa ñaari junni yi dégg nga léegi da ngeen di sabablu benn junni rek ci lañ leen di jàppale incha allah ba ñu nekk ci àll bi yëpp daañu ko dindi ci kàttanu yàlla dégg nga voilà parce que ñun jàppale jaamu yàlla yi moo ñu tax a jóg moo tax ñuy wër ci àll bi di fekk ñi feebar ci wàllu rab ñuy jëflanteeg ñoom ci loolu la incha allah di ci yaakaar ndimbal yàlla incha allah mu noonu incha allah ndax liggéey bi du fowukaay waaw xam nga soxna si li ko dindi moom la ñuy wax soxna Amina waaw moom nag du suma doom suma soxna la ndax ñoom ñëpp ñoo koy liggéey loolu la incha allah loolu moo tax bu ëllëgee bu ñu yàlla dimbalee ba am na fu mu toll bu doom ji nekkee ci liggéey bi moom dina ko mën a jàppale bu doom ji nekkee ci liggéey bi moom dina ko mën a jàppale xam nga bu ñu demaatee at yu yàgg yàlla dogal doomam bi dellu si dëkk bi di liggéey fii tombé xale yu màgg dina neex a xool du dëgg voilà lii du fowukaay loolu la incha allah léegi nag gaa yi nga xam ne ñoom ñooy samp lii nag ñoom mënuñu ànd ak yërmande waaw ñoom du ñu ànd ak yërmande daañu la rey loo xar rey loola lu ne loolu la incha allah waaw te xaalis bu bëri moo ciy dem xaalis bu bëri mooy dem ci ah waaw ñun yenn saa yi dañuy dem fekk benn tour boo xam ne li ciy dem ci alal day mat million sax waaye mën nañ ko dindi sax te duñu fayee ko borom loolu yëpp day am ça dépend ci cas bi ñuy dajal rek loolu la incha allah parce que ñun li ñuy may du jóge ci lii voilà loolu moo tax ñun ni nga xam noonu lañ koy sancee bokkul ak ñun ni ñu koy dundee loolu la incha allah lu muy defaree lan junni ah xam nga bi ñu jógee fële dafa am lu ñu leen waxoon mooy traitement bi moom pour traiter ko ci wàllu tawatam maanaam junni lañ leen ci laajoon ma ne leen léegi samp bi da ngeen di joxe ñaari junni léegi nag ñaari junni yi baal naa leen ko waaw moo tax ma ne benn junni rek ngeen di sabablu ci lañ leen di dindi tuur yëpp kàttanu yàlla dégg nga waaw loolu lañ leen wax nii waaw loolu la incha allah mu noonu incha allah parce que liggéey bi ñun lii mooy suñu liggéey waaye nag it yenn saa yi ñu def ci ndimbal lu rëy waaw loolu la incha allah lii moom tumuranke bu rëy la waa kay mu noonu incha allah waaw léegi ñëwal ci yi nga wëlbati rek toj non amul solo léegi demal ne après dañ koy bale demal ne ci ruq bi tuuti demal ne côté bale taxawal ne léegi commencé toj tuural tuur ko non tuural rek versel noonu rek amul benn muskila sax ngay taamul di tuur fii pour ndox yi kay bu ñëw si nit ñi moo tax bii la waa njamaan bi sancoon njamaan ñoo ay sampkat lañ ñu parce que seen dëkk ba yëpp ay bagage la foofu kay moom seen dëkk ba yëpp ay bagage la marché beeg foo tourné gis ko loolu la
Njaman an kay dugg naa fa dinañ fay tour foofu kay dinañ fay tour ma non lii yëpp na ngay gis nii léegi maanaam mbalit kese la amul benn njëriñ waaw voilà massa oh moom nabi acca massa nabi da nga bëgg bant bi ah macha allah waaw loolu bagage loolu ci la bokk yi tamit loolu léegi loolu ci liggéey bi la bokk loolu la incha allah waaw léegi ndax xaaral ñu dugg fële ba pare waaw ok donc Ndi.